si ku melni manam xaki mo ngi ni ño bok studio dofa ngi ni boko sétane YouTube di nga bo sétane vidéo wala ay son mo ngi ñew quoi amna yenen boy ay ñom badzo amna gaay yu beur yu fi nek yo xamanteni talent lañ quoi kessé waaw sans compter ñi nga xamné waxuma lenté gaay yu xam nañ len quoi dafa am siñu may sét sino man may gëna rew ñëpp lo ci djublu wax djëb dafa am siñu may sét sino may gëna rew ñëpp ñan lay sét manam sama entourage bon sama famille gaay yu may andal quoi sama ay nidja affaire yu parce que man dama nek nit go xamanteni damay dama am adrenaline lay demé quoi adrenaline lay demay damay gis dara ni rek buma nexé dama ci dem xam nga lool c'est dangereux quoi mais amna ñu bëri ñoo xamné dañ ci japp waxo la sama bobu ni dama ko tentone quoi dañ doon football ma tentu ko après mu ñew gaay na ma dindiko té bo xolé sa ki ma né dindiko ay morom lañ quoi mel jaat ma dama ko dindiko am morom né dama suñu may sét sino may gëna rew ñepp comme gaay ñu ñuy rabé yeen say é gis gaay di rab di wax ay wax yo xamantene moy lool peut-être pour buzz lañ koy défé wala pour ñen ñi fokk né bandi la wala dara quoi amna fi quoi arab bo peut-être xawna yomb tamit quoi si man techniquement quoi arab yi xamnañ li may wax gaay ma ni may dundal ño tax démé wul nonu quoi ngay fili pop garçon ni mi dé ngay fili pop garçon ni mi démé au fil du temps nga mag si di xol garçon lan mo ci manké lan mo manké suñu hip hop suñu hip hop lu ci manké premièrement moy gëmanté quoi fokk ñu gëmanté d'abord fokk rap xuma ñu jibo dé mais ñu gëmanté ba paré manam ku nek gëm moromam quoi li ngay def ñu nangul lako paré gëmal lako quoi lool nonu moy départ bi quoi lool moy lu gëna manké ci hip hop bi lenen lu ci top moy ñu moytu xëccu bi té ku nek di def dara quoi manam bul xaar ñu tek dara wola wala deet nga tek dara quoi yow lool non tamit manké na ci quoi na gaay jéma xalaat côté bobu tamit waaw yow ngay underground jeune talent lan nga tégagum lu bess lan nga jottagum tek wala lan nga bëgg tek wa mo man may ñew mangi ñew comme sang ni nga waxe ku ñep xam fay dem do sori quoi mais tégagum na ben affaire bo xamné peut-être dama nan mako ñëk def si sama information yu ma am quoi ma ñëk def chaque 15 jours ma may la ben son ben concept dit quinzaine mako ñëk def diko def pendant presque 3 mois quoi 3 mois yu manqué xawma une semaine genre légui 5 son la won après tégna ben mixé bëss niki tay def na ay djel na ben bit bo xamantene du rap bit ethnique rap nasi bon may créer affaire ay bind sama bind aussi boko xolé boy deglu rap da nga xamni carrément lolou son ndiago la wa son bob son affaire mo ngi ci mixtape bi mo mo tuddu nan pour gaay yi bëgg atinji atinji lolou deggo ko mo ndiago yi ñom bëgg 20 ans atinji non yow chrétien nga wa chrétien digantane wa bienvenue dans la dans le dialogue islamo chrétien il y a une chose qui me dérange c'est que yeen galax ngeen ñu yakal ñun sauce c'est pas équitable non mais galax bi mo plu mi daw galax bu gene ñeuf koy reub non je taquine un peu les frères chrétiens mais quand même ça fait très plaisir d'avoir un nouveau talent du hip hop galsen un gars qui vient qui s'occupe pas de ce qui se passe derrière mais qui vient dire je viens pour prendre ce qui m'appartient est-ce que fougu bobu nga indewal dama ñew pour jël li mom lu ko raw la indale ñewuma kessé pour jël lo xamné mako mom damay dem jëlé lu kenen am mom kamit quoi da nga ñew pour nap parce que instant bo xolé afrique quoi afrique lay waxé waxuma sénégal afrique première étape bi pour man du sénégal parce que gis nañ afro beat bek yoy non pourquoi ñun mënuñ am suñu musique bop parce que autant da nañ dég suñu artiste fu né amone nañ ay artiste yu mag yo am dañ leen doon dég fu né pbs dara ji def nañ fi lu né bañu nekk boy fu né sétane nañ leen fa quoi pourquoi pas rabbi ni amul lool fi kuñ fi wax ya fi dakhara dañ la coller motif nga teko fan lool ma teko ci limay rap ci limay bind te ñu ngi wax ya dakhara sénégal ma dakhara ci aduna prouve la ma def la prouve rabal ma rap rabal mo dakhara sénégal néna ma fi wax né ya dakhara dañ la coller motif deglul boy bi néna mo dakhara deglul yow nakon ndong ni ya fi dakhara dañ la coller motif dia pi mo ngi rap niga xol len ma guiss ma ngi ni guiss pape sidy par ici dia fi de cool cap city mais fi city gazelle my rap nigga boy yenn gel yeugi ni japp genn gaay di gazé rap may tek nigga sima lay jël gazé rap diko tek nigga hip hop lay def cassé gis ben canon hd come on bo ma ñëwé songu rek nigga ma ray rap damay rap nigga ba di rima ay sekkut rap nigga tepp na ma reud le deub japp le deub rap nigga xola dip la limi rabba epp nigga dama hat ni popo se no hat ni cap versus rap di tek nigga dia fi mo ngi felene mcz dof lu tepp di felene xola nigga dañuy rabba jaxase moy nice dia pure tek nigga ya koy gis ak ice Y'a un public pour applaudir hein.
damay rabay jaxase muy nas ma ngi doora deg lolu damay jaxase lay nas damay nopi sax lay nas dundou guiss ma la way moore alors grand yof yaangi fi est ce que wa grand yof gem nañu la ñu ngi lay follow wa grand ñu ngi may follow li rek findel nako quoi jaay taxaw fi rek parce que émission bi du émission comme clip da amene clip lañ ñeu tourner deug la ni la mësa mel té téwul chaque jour fi lañ koy indi parce que fi la lepp commencé comme nim la waxé fi lañ doon tok chaque jour dañuy freestyle xam nga grave ñu ngi may follow parce que man koñ bi la dëkk koñ bi né la dëkk mais fi lay fréquenté gaay dañ ci japp fi grave ci kaw arafat bo xolé clip bi yang ci gis zarko ak nandi xam nga ñaari figure grave lo luma jël bolé len xam nga grave ñu ngi may follow parce que bo xolé bo xol boy yëpp même boy ndaw yi damay romb ñu na ma dip pourant dip amagul yenn buzz yi quoi mais amna ko fi grave quoi ma ngi sante yalla bu baax ben vidéo la def xawma ñaar mais santi na sam bop fi quoi wax deug yalla et non la démé sénégal yé parce que ko wax mëna le deep boy bi dafa mun rap et puis ñu non s'est pas déplacé pour ne rien dire on s'est déplacé pour vous montrer du sang neuf une nouvelle chose qui commence à se propager davantage dans le hip hop galsen waxna la ko sank nga xawa esquiver question bi mais lan mo la naxari ci hip hop galsen tontuma ci amna luma lu tax may bo invité ci gëssé amna lu la naxari wax ma ko xolé man sama côté amul problème mais amna affaire yu ma sétlu tamit parce que damay soga feul damay gis ñu bari dañ may gis quoi xamni talent baay fek yoy yep mais dañuy xaar ba affaire bi leer jaxran parce que mixé ba mu gëné lama gaay commencé ñu bari di ma wo ñu bari dañ may wo naan ma boy sa cd boy sa li alors que avant mixé bi gëné yag na len envoyer sama son té duñ ko tek bari na quoi lool luma naxari la ci rabbi ak lan juste côté fini structure quoi surtout ministre de la culture na xolaat bu baax rabbi quoi parce que côté bobu buñ ci jappul tam dina metti trop ci ñun quoi yoy lool moma metti dafa am ño xamne avant ngay guenné mixtape faalé wuñ la né bi nga guenné mixtape bi après lañ lay commencé dorop deugantan jaay kon ñoñu gëmuñ la won wa bon dañuy top tendance bi wala ma gëm som bo rek du dara ah boko gisé ni mu lewatalé ni nga né non boy bi il est cool. C'est un volcan qui dort. Attention, on n'y touche pas. Je le connais, le gosse. Il est méchant. Hein? Il s'appelle Deep Doundou guiss. Voici la mixtape qu'il vient de nous proposer. Bisniki tay, l'autre jour. Bisniki tay, Bohole Kovovi. Dama si xéss pourtant xéssuma nonu quoi deug la am melni damay jugé 360 la yé damay jugé ci lendeum di ñew quoi xolé sama côté yi du feñ mara bisniki tay ma ngi duggu quoi ma ngi ñew bo xolé ki bi rek findel nako quoi bisniki tay rabbi change dama koy changer yen say su kiyé mané dama koy yaax parce que bo gisé wa parce que keur bu magué ay gis keur bu magué o lay nga waccé ko tabaxar ko non nga réflexioné non rap sénégal lool mo fi am ay gis ay révélation yi ñew changer ko quoi man damay ñew yaax ko ba suuf tabaxar ko parce que amna affaire yu ñew quoi ay xétu musique rap lo xamantene afrique la sénégal la té dina changer lu bari ci rap bi quoi li juste pour borom xel yi la quoi junju la bo déglo son yi peut-être di nga bo xamé bu baax di nga xam fa la jëm quoi ma ngi ñew bës niki tay lima dundu lo quoi dama dund ay affaire def ko ci manam sama jaar lay wadjal bon affaire démé non bës niki tay comme na la ko mëna expliquer tamit encore rabbi manké na ben côté style quoi mo tax dama ñew def bës niki tay ba paré depp ko manam yamul ci ben côté kessé yamul ci ego tripping yamul ci thème yi kessé musique est juste affaire bi frapper la quoi wax bo xamanté la du maguet chaque jour c'est valable bo ñëwé né bëss niki tay li ni duma ko défati suba bu joté dapal ni do ko défati parce que wax nga ko bëss niki tay suba mën nga amaat sa bëss niki tay non la fa démé quoi dëgg la wa té lépp solo moy tay lay commencé quoi tay lay commencé té valable pour chaque jour lépp dëgg la niki tay ba tay bu suba ba gannaaw suba lépp dëgg la waaw lépp dëgg la deep dundou guiss ma la way moore ñi nak ñam ay copain lañ ñi ngeen gis ñi ñep famille la quoi c'est ses potes ayon junjou yow ko devi nga depp ni wa li du dewa li de la até la ni sénégal bi dé la wa li di ki du dé li dé la dé la Doundou guiss jamla Doundou guiss ma la way moore alors nous étions à grand yo pour nous entretenir avec Deep. C'est un talent, c'est la mixtape, elle est sortie. Si vous voulez voir du hip-hop qui parle au Tchoukel, allez vous procurer ça. Il y a des featuring, des guests qui ont été invités dans l'album, comme MASS de Black Diamond, comme Flado Reaper, comme Elzo Jam Dongle, mon ami à qui je fais un big up, Ndongo D. Xam nga ñooñu duñu and ak kudul nda nan ak Badzo. Merci beaucoup à Deep de nous avoir facilité cette
cette interview, hein, la mixtape est disponible où? Parce que gisson na ana Bartelim mu koy jaay ci émission bo lé passé da nga dédé da nga xam ben jaajeuf bar dip c'est disponible où wa c'est disponible ci studio yu bari yu nek fi ni disponible na Africulture ci pop structure rap yu bari quoi studio Ama Diop Reptile Music xama tass nañ ko dal en fait yow fepp po dem war nga ko mëna am bo sino nga woté wa indil mo quoi dañ la koy indil ba sa galé sino mën nga woté ci numéro bi ni 77 380 98 56 wala nga woté ci 77 830 32 39 wala nga wowa indil mo c'est simple quoi bëgn nañ tam def jaay bi à l'extérieur par Sénétune Sénétune peut-être semaine bi wala bis top dina disponible quoi parce que paré nañ quoi bu wesso gaay ngay andal ñi nga xamné ñom ngay andal di peur si yane underground Sénégal ngay déglu est-ce que mën nga ma limal 5 underground Sénégal yo xamné japp nga ni ñom jom ñi ngi job nice yo xamanteni ni ñom mën nañu and ak yow révolutionner ay pop mais amna ño xamanteni da ngay né underground ñu duñ ay underground ñan la ah xawma wa waxma 5 rek ño xamné ñan lay déglu quoi ñan lay déglu bu bokkol ak sa gaay ngay andal bu bokkol ak sama gaay may andal bon damay déglu Rosso damay déglu ngaxa blender may déglu Elzo Elzo jamu do may déglu wa skillers essentiel bi dang may limlo mais damay déglu gaay bari surtout underground damay déglu ñu bari may déglu wa deep mind crew xamna ay ñom Brill Fight for Balvada gaay blay deglu gaay nga xamne ñu ngi koy def mu nek lu nice rek dem leen di deglu ñom ñepp ha ay cons gaay Sanzala xamma essay ma ngi lim ñoo wa Carapit Music gaay blay deglu indil na ko problème damay deglu ñepp problème parce que limu la yaangi setan sa gaay la mais limu la ko gala xawma dina ko fam may deglu ñepp ñepp ñi nga xamne ñoy def rap fi ni ay sama gaay nice na jaaroon nañ ja mais merci beaucoup am nga ñoo wara gëreum ñoo xamne sonal nga leen waaw fat nga leen ci album ci mixtape sama gaay ñu wala luñu mën ñom tamit yow dib neena mën garab kaara nuyu mo la bul ma fay rabal ambulance mo lay jël si man le police dès que 17 bis raba guma na may balé mbalé gi yo ko la yo balé assez gembi da fa ënd waral ma indi balé ménage ci lim ñaar fukki at li mo lay tégal mag na monage no fi da ngay meur ndax li ngay déglu ci son monage normal rapper ye gëna fo jëmu Nicki Minaj ana niveau bi ngeen di tuddu na wax ma lu nouveau bu dé li ngeen yaakar xamna li do len dem never et puis sax li ngay def man sama yon nek kusi wa ya nek sama yon tax ma lay dakh kusi yeah rabbi to the tool rab homie now legi de ko wo we hekil yo li ngay def moko gul tax ngay déraper gogo niveau rapper legi tout de na le rapranti yo nak li ngay def moy mamati rap kon do no tool rab mun nañ ko wo we legi arabi man follow mi ndax bogo na ci parmi ñu waral leral yon wi te jité parmi yeah it's your boy yeah Yeah, Reptile Music. Eh, Medun Ba. Yow Super Lighted. Xaram ak bop. Jom ba duggal affaire bobu nonu quoi. Medun Ba, Biram Dia, Sambassian, Tamsiya Gay, Racine Fall, c'est l'équipe avec qui je suis venu ici à Grand Yoff pour tourner l'émission Ñom la démolone ci nit dof pour le show of the year. Dibongo, Sénégal ngok, Rabal. Yeah. Goudi lay yow Super Lighted. Bouki lay yow ku may jaay leuk. Beus niki tay dama bestak. Bam boutique ma fessel estat fok ce DJ damay playback ndaysan fok ni ci dess kan mo dess ni nga dip comme multi man kan mo kay fat dip comme politicien yena may fal I'm from reptile with my bro wet king we gonna burn that city if you want let's get it come hol len bit bi nu mo koy def ni guiss pass fi pass fe dam koy pamte melni bal ci basket may bon del king gal saint charo capsi hlem grand of picking parcel wo ma dip mbake ndax man ngeen di watte oh Let's get it, nigga.